donc Mouhamed Samb moom la ñu àndal ba tey base bi mi ngi fi mu nekkoon. ba léegi yaa ngi bi yaa ngi cité Djily Mbaye si xaw ma cité Djily Mbaye. Djily Mbaye la nekk boo ñëwee ba ci armée li incha allah boo fa taxawee woote ci numéro yi 77 809 47 95. wala nga woote ci 78 491. 19 su ko defee rek danañ la indiqué kër gi nga dem fa macha allah fa tabarakallah dawul daayul te bi ma ko fi invité ak léegi def na ñeenti at mais mosuguma gis ku ma woo ne ma Mouhamed def na ma nangam wala jotuma sama garab wala ma ñaanal na ma te sama aajo fajuwul yàlla rek moo tax may wax bokk na ci ñi may seedeel loolu donc ñu ngi koy ñaanal jàmm mais Mouhamed balaa ngay jëflanteeg nit ki dafay jëm ci wàllu seet ba noppi seet moom nekk sa arme daanaka nga koy jàngal nit ñi ñëw ci man jëlal nii ngay seetal sa bopp nii ak lii lu waral loolu secret yooyu lan la wala seet amul secret maanaam seet dëgg la sax ndax loo gis ci àdduna rek secret la waaye nit ki bu fekkee ne jàng na ko rek war na koo mën a xam est-ce que yomb na jàng kay yomb naa jàng ndax fi ne nii tey jii boo xoolee comme tey dafa am garab yoo xam ne moom la ñuy wax premier soin maanaam nit ku nekk rek war ngaa mën a am ci sa kër benn boîte pharmacie boîte pharmacie boo xamante ni kii bu boppam méttee nga mën koo jox garab kii bu nangam méttee nga mën koo jox garab laataa ngay dem ci médecin ci docteur bi noonu nag la seet war a mel ci jaam ñi kenn ku ci nekk war koo mën nga xamante ni ci sa biir kër war naa am koo xamante ni war na koo mën bu njaboot bu doom xoole nekk ci ay jafe-jafe mu xool mu ne ko yow de sa jafe-jafe boo génnee sarax sàngam maanaam du jar sax ngay ñaan lu waaye sa aajo dana faj moom nit ki ci boppam mu defal ko boppam te du guddi lay doon wala bëccëg wala lan lay doon bu ko defee bu am na ci boo xam ci machine calcul rek nga boo jëlee turu nit ki jël turu yaayam am yoo ci yokk di ko moye ba mu des benn bu fekkee ni benn la des kooku dalay leer ni jinne moo téye ay mbiram kooku guro la war a sarxe juróom 249 doomu guro bu fekkee ni ñaar la des mooy ki nga xamante ni cat moo yàq ay mbiram te cat dafa doon loo xamante ni ñeenti xeeti cat a am da am catal rab catal jinne catal seytaane ak catal doomu aadama ñeenti cat yi nag sëriñ bu nekk war naa jàng nan lañ koy dindee ak lan mooy tax du dal nit ki lu tax yow dindi mbirum cat yomb ci yow waaw parce que dañ koo jàng xam nga jàng moom bu loo jàng rek nit ki lu mu jàng rek ba pare ñaan yàlla ba am ci ijaaba waaw boo ko defee rek da ngay am maanaam sëriñ bu nekk boo xam yaa ngi koy géej na war naa jàng nu ñuy dindee liggéey nu ñuy dindee cat waaw liggéey nag ñeenti xeet la maanaam rab day liggéey nit jinne day liggéey nit day liggéey nit comme ni ko cat di defee waaw ni ko cat di defee d'accord léegi nag da ngay fexe ba liy dindi liggéey bokkut ak lii tax kenn du la liggéey bokkut ak liy delloo liggéey dindi liggéey lii tax kenn du la liggéey ak liy delloo liggéey nga ciy jël consacré ci temps bu mag a mag boo xamante ni maanaam par exemple nga jox nit ki benn mbir lépp nekk alxuraan waaw dina am yeneen yu ñu ci boole mais yow base bi alxuraan la te mën ngaa jël kayit goo xamante ni day départ fii ba fële wala mu nekk kayit goo xamante ni nit ki da koy bëgg a dugal ci siwo sax mu di ko te boobu ban la waaw yooyu yëpp xam nga secret yi ñoo bari maanaam secret man fi ne nii man lu mu ndaw rek fii ci plateau bi mën naa feex junni sangat yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom léegi nag am na ci sangat yoo xamante ni nit ki dina toog atum yàlla atum lëmm di ko bind am na yoo xamante ne nii ci ñaari fan nga koy bind am na loo xam ci benn fan nga koy bind am na loo xam fi nga toog nga koy bind mais am na ci yoo xamante ne alxuraan faw muy ànd ak ay garab wala alxuraan kese waaye maanaam alxuraan kese mën na lépp ndax Sëñ Tuubaa nee na huwa shifaa'un min kulli daa mooy saafara bépp tawat li man alayhi axtama daa ñeel ki ko téye waaye nag wa man abaahu turi daa za xasaratin wa nadami képp ku wan alxuraan ginnaaw za xasaratin wa nadami borom ak perte ngay doon borom ak rëccu ngay doon kon alxuraan mën na lépp maanaam ci gàttal bu fekkee ni nit ki da nga ko bëgg comprendre loolu alxuraan ak garab mi ngi mel ni jëkkër ak jabara d'accord waaw kenn mënul dem bàyyi sa morom maanaam xasum garab waaw reenu garab ak xobi garab lépp day faj te lépp benn bu ci nekk jàpp na aaya alxuraan maanaam benn garab boo jël rek jàpp na aaya alxuraan ba ci kenkili baa bi ñuy wax waaye ñu bari dañuy wax dee ko wooyee sexaw ngir boo bëggee mu faj la dégg naa loolu ndax sexaw moo jàpp laa ilaha illallah boo ko addadee sat gi 60 la xaaf gi 100 waaw gi 6 boo ko calculer muy 166 mooy laa ilaha illallah donc kenn bañ a waxati kenkili baa bañ a wax duute nañu wax sexaw waaw ndax sexaw lu ne la man maanaam garab yi bari na lu ñu man alxuraan bari na lu mu man alxuraan moom tëlewul dara 77 809 47 95 77 809 47 95 wala nga def 78 491 19 19 numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi ngeen mën ko jël Mouhamed Samb soldaaru Serigne Touba moom la ñu àndal tey doon ko wër lool nag waaye nag ni ma leen ko waxee sunu mbokki joueurs yeeg sunu mbokki artistes yi duñ ko bàyyi benn yoon moom lu tax nga naxaree gis léeg-léeg wala naxaree jot waaw naxaree jot gis gi moom ku ñëw Djily Mbaye dina la gis mais jot gi lu tax mu naxari waaw léegi booy nekk di liggéeyal ay
woo la sa ay minuit xam nga man yooyu laay def damay toog ba minuit may def di woote nga wan ma kurus gi ci WhatsApp bi na yaa ngi ci kurus gi dëgg la léeg-léeg itam li ngay dugg xal wa bari na waaw dëgg la lu waral loolu waaw maanaam nit bu nekkee ci li ko war maanaam jot ko dana jafe ndax bu fekkee ni exemple téeméeri nit toog nañ nga war a jël junniy nit ci ligne bi daanaka doo liggéey da ngay tardeel nii ca tardeel ña ca des dëgg la waaw ndax léegi nag bu fekkee ne nag teg nga ko ci yoon maanaam jot gi mën naa jafe waaye léegi dinañ jël ay moyens yoo xamante ni képp ku ñu woo boo ñu jotati di nga am koo jot koo xamante ni danaa la teg ci yoon ba keroog li nga bëgg ñu teg ko ñu defaral la ko te fi mu nekk nii même boo tukkee yaa ngi programmé tukki même boo tukkee itam même numéro yi lañ lay wooye WhatsApp lépp day dox lépp day dox. d'accord donc numéro yaa ngi noonu ngeen mën ko jël ñu ñëw sëñ Mouhamed ci li nga xamante ni mooy wàllu këyit. këyit waaw. bokk na sax ci li yombal sa dem bitim réew encore. waaw nit ñi dañuy am ay jafe-jafe këyit. ñëw di ko waxtaan ak yow. lan ngay jëfandikoo ba tax yëf yi yomb. waaw loolu nag soxna Mbaye dama la koy ñaan. waaw maanaam képp koo xamante ni yaa ngi bitim réew. moo xam këyit jafe la. waaw moo xam kër jafe la fa. kër moo xam xaalis jafe la fa. waaw moo xam nga am njaboot goo xamante ne ni da ngaa bëgg ñu tegee ci siraatal mustaqim. waaw lenn lii laa xam ni képp ku koy def moom jafe-jafe boobu doo ko am. mooy da ngay julli ñaari rakka. waaw rakka bu njëkk bi nga tari Fatiha alam nasra. beneen rakk bi ci topp nga def Fatiha inna anzalnaahu. boo noppee nga def astaghfirullah téeméer. boo paree nga def wayan xalibu ila ahlihi masruran téeméer. boo paree nga def salaatul Fatiha 222. képp ku ko def amul benn jafe-jafe boo xamante ne nii nit ki dana ko am ci wàllu këyit. kon yow lii maye këyit mën nga maye lii maye këyit ko képp ku def lii ma wax nii suñu borom dana la ko may. yow ma defoon ay koppar yu bari rek nga mën a maye ndek da ngay maye wàlla xam-xam bi itam. ci la bokk ndax xam nga ceet gi sax da nga ne woon boo ñëwee dama koy may nit ñi mais temps bi moo ñu ko dul may. waaw waaye léegi. mais bamtuwaatal ko gars yi. maanaam Fatiha. alam nasra Fatiha ina anzalnaahu. après nga def astaghfirullah téeméer. boo sëlmale wayan xalibu ila ahlihi masruran nga def ko téeméer. def salaatul Fatiha 222. amul benn aajo joo xamante ni ci tukki la aju. nit ki def ko te sunu borom fajalu ko. moo xam fii moo xam fële. waaw wayan xalibu ila ahlihi masruran mooy nang ma delloo ci samay ñoñ. ma ànd ak mbégte. kon kii nga xamante ni tukku ne di dellu yóbbaale mbégte mooy la mu bëgg am na ko. mu ngi noonu numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi damay bañ a jël temps bi lu bëree bëri. mais mbirum xeex itam nit ñi di ko xeex. loolu itam yaa ngi ciy dimbali nit ñi maanaam dindi liggéey. wàllu rab itam. sonal jigéen ñi loolu itam bokk ci li nga xamante ni mooy sa foor. rab yi alxuraan la leen di dàq wala lan la. rab alxuraan da koy dàq. waaye fi ne nii pour wax la ni la. man moom rab ñemewul dugg sama kër. dëgg la maanaam lu leer a leer laa la ciy wax amul ma. kër ga nuruwu ko sax nag te nit ki fi ne nii bu fekkee ne rab jàpp na ko. am na yoo xamante ne bu ko dee jëfandikoo day deñ. waaw maanaam amul xam nga gis nga rab ki ko mënul mooy ki ñëw naan la rab bi daa dëgër bopp wala nangam ak nangam waaye daa am yoo xamante ne ci saasi nga koy sangoo mu deñ ci saasi. ak di la def nii. waaw bu dee liggéey. waaw maanaam koo xamante ni dañ koo liggéey. wërsëgam yàqu maanaam ku ñuy tas alalam ak wërsëgam yàqu ak koo xamante ni day am mu wóor ko ni mi ngi am mais du xam fu mu koy def. dëgg la maanaam yooyu yëpp rab tamit dina def koy def nit saytaane it dina def loolu nit moo tax ak liggéey dana def loolu nit cat dana def loolu nit. d'accord léegi nag loolu lu mu ci doon rek am na ci yoo xamante ne moom boo ko jëfandikoo ci saa si day deñ ci saasi. waaw boo gëmee ne alxuraan mën na lépp. waaw dafay daal di deñ donc mi ngi noonu 77 809 47 95. wala nga def 78 491 78 849 19 19 78 491 maa ngi jégalu bu baax numéro bi 78 491 19 19 moom mooy numéro bi wala nga def 77 809 47. 95 moom mooy numéro Mouhamed Samb mi ngi dëkk Djily Mbaye boo taxawee ci buntu armeel yi rek boo wootee incha allahu taala danañ la jël si ban heure ba ban heure ngay jël rendez-vous. man daal à partir de 11h ba 16h. 16h 11h ba 16h ku ñëw da nga ma fa fekk. 11h bu ko weesoo nag damay nekk ci sama yitte. waaw damay nekk ci sama yitte moom yeneen yitte yoo xamante ne nii sama yitte bopp la ndax bu fekkee da ngaa bëgg tàmbali 6h du matin ba 20h wala 23h. doo liggéeyal kenn moom. d'accord waaw doo liggéeyal kenn. d'accord donc 11h ba 16h ma nga fa. incha allah ñi bëgg ku leen seetal ak ñi bëgg ku leen fanaanool ak yooyu. ñooñu nan la ñuy def. à distance xam nga chaque jour moo wax la ko nee naa la même may mennum koo xamante ne nii. maanaam bu dee seet nii rek pour wax la sa gàllankoor. ak sa sarax. waaw maanaam loolu moom amul problème ci 5 minutes mën nañ la koo defal. waaw waaye bu dee listixaar gi nga xamante ne man moom lay def. sama liste d'attente mi ngi ba avril. liste d'attente mi ngi ba avril maanaam bis bu nekkee lay jël amul maanaam gis nga soxna Mbaye bu ñu waxantee dëgg. waaw maanaam guddi. ñetti xaaj la. benn bi nga xam sa diggante ak sa borom. benn bi nga xam ne sa soxna la boo ko amee. beneen bi ci des nag mooy li ngay nelaw.
waaw léegi nag bu fekkee da nga ko bëgg a bàyyi jël ñaar fukki nit wala fanweeri nit kenn ku ci nekk nga ni ko dinaa la listixaaral yaa ngi wax loo xamante ni nii mënta nekk. te fi mu ne yow fi mu ne sa liste ma nga ba avril. ma nga avril sama liste d'attente mi ngi avril. léegi nag dama bu dee seet na nga woote ñu wax la léegi ni lii mooy sa sarax lii mooy sa gàllankoor. lii ngay def mu deñ. loolu moom amul benn jafe-jafe. waaye listixaar bi nga xamante ne da lay wax fi nga tàmbalee ba fi nga yem ak fi nga jëm. loolu moom sama liste d'attente mi ngi avril. daray caaxaan moom moo nekkul ci moom macha allah moo tax ni ma réere woon metti na ma lool waaye nag ndokk yàlla bi nga xamante ni dellu siwaat na ci askan wi ndax ñun nag askan wi jariñu kese moom mooy li nga xamante ni moo ñuy teel ndax mu sëñ Mouhamed Samb dafay faj ay jàngoro. waaw jàngoro am na yuñ ciy faj. comme ban ak ban. waaye jàngoro bi nga xamante ne nii comme nit ki léeg-léeg dem na hôpital. waaw xamul lu ko dal. waaw bu ñu xoolee machine duñ ko gis. waaw maanaam dinañ ko faj. waaye damay laabire sama mbokku sëriñ si nga xamante ne nii ñi ngi faj. képp koo xamante ni yaa ngi faj te jàngoo ko. waaw maanaam di nga ñàkk gu miti wala nga faatu gu gaaw. kuy faj te jàngoo ko. maanaam di jël garab yi di ko jox nit ñi benn pour encaisser seen xaalis kese. waaw maanaam te jàngoo ko mënoo ko. waaw di nga wopp gu miti wala nga ñàkk gu miti mbaa nga teel a faatu. lu waral loolu. parce que nit ku nekk waroo lor doomu aadama laa diran wala dirara bul lor waaye bul nangu ku lor. waaw feebar bi nga xamante ne ni nit ki moom dem na hôpital ñu ne ko xamuñu lu la dal mënuñu laa faj nangam bu ñuy am na yoo xam bu ñu ko joxee dana wér. mbaa mu gis ndax alxuraan moom day faj lépp. day faj lépp waaw waaye nag ndaw loo xam ni am nga wërsëg doo sangu doo sikkar doo sarxe lii rek lay dal gaaw a faatu wala ñàkk gu métti ndaw lu am wërsëg. muy lu am solo. fi may jeexalee mooy. li la jël waa bitim réew. te nga nekk ci di ci dox. lu am solo di ci am ay résultats. muy doom yi nga xamante ni dañuy dem bu ñu amee 18 ans rek ci ak seen i mbokk. ñii ña nga ca yoonu bon. ñii dëddale nañ leen ak seen wayjur ba bëggatuñoo gis seen wayjur ak bët. nga di ci dox lu am solo di ci am ay résultats ñu xam ci lu wér. lan mooy secret bi. waaw lii secret bi mooy. maanaam nit ku nekk famille bu ne. waaw maanaam gannaaw ba nga wutee jigéen ju baax ba dugal ci sa kër. waaw. bay joteeg sa soxna am na ñaan yooyu ñaan. waaw bu sa soxna bu sa doom juddoo. laataa mu nga koy jox dara. waaw gis nga am na doom bu judd rek nga jël meewum bëy tokkal ko ci gémmiñ gi. maanaam lu mu gis ci addunaam da koy xam. meewu bëy waaw fexe ba mu jiitu ci gémmiñu xale. lu mu gis ci addunaam da koy xam. léegi nag waaw léegi boo weesoo loolu. am na ñaan yoo xam ne yaa ngi koy ñaanal sa doom. du mooy yàlla. ba keroog muy màgg. am bu dee jigéen la am na loo xam ne yaa ngi ko koy defal. kenn du ko tiim tànk amul borom kër. léegi nag bu dee yooyu yëpp dala rëcc nga dem ba nga xamante ne njaboot gi jaaxal na la. am na yoo xamante ne da nga koy bind. mu koy naan am na yoo xamante suufu bàmmeelu waliyu nga koy booleel. ba yomal xiyaam du naan sàngara du tux yamba du gens du sàcc lépp loo xamante ne yàlla da koy tere ci ab jaamam. du ko mën a def ndax loolu da koy tënk. d'accord loolu da koy tënk mais ñi rëcc ci tàggalikoog seen i waajur ñooñu dañ leen di delloo si rapidement. waaw ñooñu gis naa boobu moom gaaw jooni la dañ leen di delloo si ñu delloo macha allah si nga xamante ne ma may la une minute. waaw kiis gu garaaw gi ngay def. xale bi lu mu jàng dootu ko fàtte. waaw ak cangatu xaalis bi. waaw kiis googu dafa. cangatu xaalis boobu nag Mouhamed lu tax nit ñi mënuñ cee jot ñëwal ci kiis gi ba pare ñu tàggoo jeexal tàkk. waaw kiis gi. waaw. dafa am loo xam moom ngay bind. waaw maanaam bis bu jot am na looy bind téeméeri yoon. waaw ba mu mat. waaw mu juróom-ñaari fan. waaw nga boole koog bopp xar. boo ko joxee xale bi amul lu muy gis ci adduna te du ko xam lépp looy bañ xale bi xam ko. bu mu ko teg bët gis naa loolu. waaw léegi nag bu dee wàllu xaalis. léegi da nga daan gis nit ki jóge fii dem ba Mali wala mu dem feneen. ñu jox ko xam-xam bu ñuul mooy bi ñuy lakk taal fee ab daay waaw jël ginaar gi di dox ba dugg ci biir safara si lakk. waaw nit ki lekk ko dootul tàggoo ak alal. waaw waaye boobu am na ni mu amee mais buy faatu. na ginaar ga def ba dugg ci taal noonu lay faatoo léegi nag loolu am na boo xamante ne nii yow nga indi secret bu alxuraan boo xamante ne nii ñetti weer bu fekkee defal nga ko nit ki ñetti weer moyul yàlla deful dara bu soobee yàlla alal dina ko wuyu te dara du ko ci dikk déedéet dara du ko ci dikk maanaam lu leew la maanaam lépp loo xamante ne nit ki mi ngi koy def ci xam-xam bu ñuul bu ko defee ci alxuraan may na ko loolu te xeet boobu daan ginaar gi dem ba ci taal bi nga am alal xar baax mais noonu ngay dee mais nga indi ci yow xar baax moo mën xërëm
xar baax moo mën xërëm. sëñ Mouhamed tàggool temps bi jeex na. waaw ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. di ñaanal suñu xarit yi. ak suñu soppe yi. sama xarit bi nekk Amérique nag moom mi ngi may dégg. maanaam bari nañ waaye ki may wax nii xam na bopp ndax déggante nañ léegi. maa ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal jabootam ak yëpp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant ndax seetaanuñu benn yoon. donc numéro yaa ngi noonu 77 la 809 47 95 77 809 47 95 wala nga def 78 491 19 19. waaw 78 491 19 19. wala nga waaxu ba Djily Mbaye suñu page Facebook bi. page Facebook. Soldaaru Serigne Touba Samb. képp ku ci dugg lépp lañ fay maye ñaan yeeg yëpp dañ ko fay. dañ ko fay maye waaw Soldaaru Serigne Touba Samb ci Facebook. bul fàttee abonné. bul fàttee abonné.